ña rey Omar jàpp nañ leen Ousmane relâché leen parce que amul preuve parce que Ousmane amul preuve. parce que dañu bëggoon ñu jàpp. ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ni ñoo rey Omar am na ñu soupçonné ñii ñoo rey Omar. te moo ki Omar te moom wóoru ko même bu soupçonné xam nga justice boo fa demee. mën nañoo xam ne yow mi yaa sàcc mais tant que amuñu preuve duñ la tëj. déedéet kenn loo jàpp. xam nga avocat yi ñoom juge yi mën nañu xam ni waa ji moom wóor na mi xam nañu ñun moo sàcc xaalis bi. mais nag absence de preuve. preuve yu palpable la ñu teg. preuve yu palpable moo tax ñu condamné la quand même. mën nañu soupçonné ñii ñoo ko rey soupçonné leen bu baax a baax mais amoo preuve moom nag mënul dem ci lu dul preuve. waaw sa njort rek doo ci àtte quoi. déedéet kii daal ni ma ko xam naa ne wóor na ma ni moo ko rey tëjal non quand même ça ne marche pas comme ça. déedéet léegi nag ñu mere ko ca loola ba am ñu dem ba ci loola ñu rey Ousmane. Aliou ñëw yi xam nga digganteem ak yàgg ngeen ko dégg. ak ñoom Zeydi nag ñooñu xam nga foofu la ñu infiltration bi njëkk a tàmbalee. ñu fex leen ay sectes séparé leen. tuddee ñii salafiste yi sunnite yi ñëw yooyu commencé di judd après yonent bi ki njëkk a ñëw taxaw woote ni moo remplacé yonent bi te nekk ab dajjaal ci kaw suuf. am na. waaw ku ñu woote ni. moom mooy remplacé yonent bi moo remplacé xam nga jamono bi nga xam ni puissance bi mi ngi Irak. puissance islamique ay 600 ans après yonent bi 6 siècles après yonent bi wala 5 siècles après yonent bi. nga xam ne booba xeex bi bëri woon na foofu entre jullit yi entre croyants yi entre musulmans yi. ci la benn waay bu ñuy wax Xaasim ibnu Hakim. moom la ñuy wax le prophète voilé. franc-maçon yi dañ ko tuddee benn loge kooku. ci seen loge yi. loge dafa am loge maçonnique boo xam ni turam kooku lañ ko jox. xam nga ñu ngi koy wax la loge. du prophète voilé du prophète enchanté la prophète voilé. la loge du prophète voilé al muqanna ñoom la ñu koy waxee. al muqanna mooy borom le masque. parce que danaan sol benn masque kenn du gis kanam gi. daan masqué wu. rey na ay jullit yu dul jeex ci traité leen ay yéefar. kon yow Xasim ibnu Hakim loolu mooy vrai nom ñu koy woowee al muqanna le masqué. kooku moo njëkk a woote loolu. lii moom moo remplacé yonent Yàlla Muhammad. waaw après mu jóge ñu rey ko mu jóge fa loolu continuer booba fekk na maçon yi taxaw nañ yi xuluma daal parce que manipulation yëpp ñoom la woon ci biir diine yi depuis toujours yahuud yi ngi ci seen ginnaaw bien que am na ay juifs yu jullite yu gëm yàlla noonu la mais juifs ci saay sañoo ëpp yàlla wax na ne la am na ci yahuud yi ñu bànni Israël ñoo xam ne ñu baax lañu. ñu gëm yàlla lañu. waaye nag lu bari ca ñoom ay kàccoor lañu. dëgg la. kàccoor yooyu nag moo doon franc-maçon yooyu ñu commencé former ay kuréel nag di xool ci manipuler parce que seytaane moo nekk derrière di leen utiliser. di leen xool ni ñuy duggee ci biir islam ni ñu koy infiltrer def leen ay secte tas leen. dernière ko mu def ak ñoom ca Bagdad. dernière réunion bi mu tëñu rek dajjaal yooyu. ca Bagdad. ci lañ dañee décision bi nga xam ne ci lañ teg plan de travail projet de travail bi ñu war a liggéey ci àddina bi pour nasaxal diine yëpp pour combattre l'humanité plan bi fa la ko Iblis génnee plan bi mooy lan dañoo toog ñu xalaat na lañ mën a def pour jëli fi diine ak gëm yàlla ak humanité civilisation humaine lu yàqu ko Iblis ni leen ñaari point ngeen di jëkk a combattre bu ngeen ko éliminer lépp màpp ñu ban waaw s'il te plaît ñu déglu bu baax a baax yi may wax Iblis ne da ngeen fiy jëlee da ngeen di isoler alxuraan rey yonent bi ñu ne ko yonent bi dee na mu ne déedéet deewul ñu ngi dund ci xolu jullit yi wallaahi te loolu moo gën a nekk danger léegi da ngay jël ñaar yooyu pourquoi isoler alxuraan mu leen alxuraan mun leen ko fay jëlee ndax yàllaa ci intervenir innaa nahnu nazzalnaa dikra wa innaa lahu la xaafizuun waaw bu ngeen fi alxuraan ji man yàlla maa koy aar maa koy protéger moo tax gars yi jéem nañ ko soppi ba tey ngi ni dañuy téere kaamil modifier dugal yeneen baat mais toujours gars yi dañ koy génnee borom xam-xam yi ñu mokkal alxuraan ci Sénégal ñi mën alxuraan maîtriser ko seggaat ko ñu ne lii bokk ci dindil sànni mënoo ci dugal dara loo ci wekk araf boo ci dindi ñu la delloo ci posaat ko ci wàll maa la ko wax waaw araf boo ci yokk bu ci bokkul ñun la dindil maa la ko wax kon donc mën naa ni mënatoo ko
bu ñu lakkoon kaamil yëpp fii xëy na Sénégal yàlla fi ne fi ñoo xamante ni si mën nañu yóbbu bindaatal la kaamil. maa la ko wax mën nañ ko beqi. wallaahi li fi nekk ci ay daara ci Sénégal ci diggante Tivaouane ak Touba ak kër yi diine yi fi nekk. wallaahi dañ koy beqi te duñ ko. ay xale yu mokkal alxuraan ak mag ñoo baarakallaahu alhamdulilah. wallaahi. mu leen doon comme alxuraan mu leen ko fi jël da ngeen ko isolé ñu ne ko lan mooy isolé alxuraan mu ne da ngeen di fexe ba jullit yi bu ñu jàngati déglu bu baax ngir yàlla. bu ñu fexee waxtaan ci alxuraan ci profondeur yi. buñ ko waxtaanee alxuraan di def restu di maanaam di waxtaan ci alxuraan di gëstu di ko gëstu alxuraan ci biiram. ñu leen buñ ko defee ñëpp dinañ mujj gëm alxuraan. wallaahi wallaahi. parce que en réalité question yi am yëpp réponse yi mi ngi ci alxuraan. maa la ko wax. kon foog ngeen fexe ba ñoom alxuraan buñ ciy wax na nekk loo xam dañ koy teg nii rek ay meubles. ñàkkal ko fayda. rafetale ko jàkka yi. rafetale ko bibliothèque yi ku gën a neex baat ku dàq tajwid loolu lañ koy doyee mais point bas mais quand daa jël aaya alxuraan def ko débat. mas ngaa gis ci Sénégal ñu jël benn aaya alxuraan def ko débat. déedéet aaya bii la ñuy toj borom xam-xam yi toog ñu koy indi ci nature yëpp ci philosophie ci science ci astronomie ci biologie ci psychologie ci côté amul. déedéet alxuraan li ñu koy doyee partout dans le monde c'est comme ça. amul li ñu koy doyee mooy rafetale ko bibliothèque yi. il faut que ñu nangu dëgg gi. la vérité il faut que ñun jullit yi ñu regarder la vérité en face ni lii moo am. di rafetale ko bibliothèque yi rafetale ko jàkka yi ak ku gën a neex baat ku dàq nag concours yi rëy ñu defar ñu jàng alxuraan yu neex ñu ne macha allah di ko gagné ñu jox ko médaille mu dem yoonam point bas fa la yem. te amaana sax kii gën a neex baat di jàng alxuraan boo demee sax gëmul ci ñu wax dara lu. mu gëm ko mu ñàkk ko gëm amul benn njëriñ. l'essentiel mooy li alxuraan li ko taxoon a jóg defu ko. dëgg la dañ ko def son rek lañ ko def son musique bu neex. ñu koy jàng mu neex oh ñuy daanu neex na macha allah bon mais quant à yàlla li ñu ci bëggoon message bi contenu wu alxuraan la yàlla bëgg ngeen jëfandikoo ko ngeen waxtaane ko. dugg ba ca yokku ga. mooy contenu bi li mu ëpp. allahu akbar. mu ne kon da ngeen koy isolé ba nga xam ne loolu du am ñu ne ko mais naka la ñuy def ba loolu du am naka la ñuy def ba ñoom alxuraan boobu duñ ko def duñ ci def loolu. gis nga parce que maanaam bu leen waxee ni li ngeen def dañaan ko comment moo tax ma damaa bëgg pourquoi et comment parce que mooy tax mu leer. lu tax ak naka. lu tax ñu ne ko lan la ñuy def d'accord nañ léegi ñu fexe isolé alxuraan ba ñoom duñ ko jàng duñ ko waxtaanee mais naka la ñuy def ba loolu mën a nekk. Iblis ni leen da ngeen di fexe d'abord ñaar ñu ko am mu ne ñoom bu ñu nekk ci jàmm te bu ñu juboo nañu noonoo. mu leen gis nga bu ñu nekkee ci guerre ay guerre rek tout le temps julli yaa ngi guerre mu ne ko fu ñuy taleetee alxuraan. waaw dootuñu ko tal di. xam nga Palestine dootuñu ko tal. wallaay te ñu beneen bis topp mu ne ko bu ñu noonoowee. boobu gën a am importance que guerre bi bu ñu noonoowee bañante ci seen biir ñoom jullit yi mu ne ko dootuñu waxtaanee alxuraan seen noonoo rek la ñuy waxtaanee. maa la ko wax. fu ñaari jullit dajee xam nga lu ñuy wax yéen ay yéefar ngeen ñun ñoo topp sunna déedéet yéen topp leen sunna yéen ay yéefar ngeen ku ne tam sa morom dëmm. kenn ku nekk sa morom baaxoo ci loolu la ñu nekk polémique boobu alxuraan dañ koy fàtte donc dañ ko isolé. vous voyez on a isolé le Coran di discuter ci yoo xam ne ay détails la maa la gën sëriñ yéen gëmu leen dara yéen ay yéefar ngeen ñun ñoo nekk ci sunna yéen sikkim bi fii la war a taxaw noonu socc ba la nga war a soccoo ay détails yoo xam ne tekkiwul dara du diine ca la ñuy yendu ca la ñuy fanaan alxuraan ñu isolé ko fàtte ko ñu ne ko d'accord boobu leer na xam nañ ko mais naka la ñuy def ba ñoom ñu nekk ci jàmm noonoo question ñëwaat. nekk ci jàmm ba pare noonoo. dootu ñu nekk ci jàmm ba pare noonoo naka la ñuy def ba loolu am. parce que ñoom leen Iblis jox ñu ne ko mais naka. Iblis ngeen da ngeen leen di infiltrer infiltration bi ngi ñëw kon. da ngeen leen di infiltrer dugg ci seen biir. ñii bokk ca Murid ya ñii bokk ca Tijaan ya ñii bokk ca Laayeen ya ñii bokk ca Xaadir ya. ñooñu dañuy bind ay téere ka ca Murid yi day bind ay téere di tam dëmmu Tijaan ya. ka ca Tijaan nay bind téere di tam dëmmu Laayeen ya. ka ca Laayeen nay bind téere di xas Xaadir ya. ka ca Xaadir ya nay xas waa Fuuta. téere yooyu dañ ko bind bàyyi ko foofu buñ ko génnee ba génération bi ñu bokkal faatu ba ñëpp génn àddina génération bi ñëw doonu téere yooyu noonu la ñuy def ñu ne dañ leen di bañ. billaahi. mbañal gu dul dakk mukk. billaahi. ngir yàlla mbañal gu dul dakk mukk xamul tax. mbañal gu dul dakk mooy da ngeen a bañante ci pas-pas. bañante wu leen ci leneen ci pas-pas xam nga nit bu ñu noonoo ñaari jullit bu ñu noonoo ci leneen lu dul pas-pas mën nañoo retrouver wu. dëgg la waaye bu ñu noonoo ci pas-pas. du ñu gaaw a gindi mukk du ñu gaaw a gindi ko ci àdduna. du ñu déggante mukk. parce que yow dama lay xoolee noonu tijaan yow nga may xoolee noonu murit maa la ko wax du ma wax lu dégg doo wax lu ma dégg kii di ma xoolee loolu noonu xaadir kii dina kazalika loolu la ñuy liggéey ci ay sunnite ak chiite ak salafiste moo tax dañuy tegantey bomb da ngay gis ku yenu bomb dugg ak moom ci biir jàkka laa wax waxuma ca mbedd dama waxuma ca marché ba ci biir jàkka ji ñu naan allahu akbar laa ilaha illallah fa nga koy dugal mu ne mel ni ñëpp dee jàkka ji màbb nga ni laa ilaha illallah
loolu wuute la. loolu du wuute. déedéet loolu noonoo la. noonoo la dëgg la. xeen la bañante la. xeen bu rage bu bon. loolu lañu infiltré loolu ko mën a indi mooy téere yi indi loola. ñoom fekkuñu ko boobaak léegi ëpp na juróom-benni téeméeri at. ëpp na bët na junni at ba ñuy def loolu. infiltration yooyu ci biir kuréel yëpp infiltré leen bind fa ay téere wàcc fa ànd ak kilifa ya. ñu ne ko boobu leer na mën nañ ko def léegi yonent bi ngeen ñu rey ko. moo ñu jaaxal bii ma gën a intéressé. sëñ bi yàlla ñu ko temps bi may de ngir yàlla. parce que bëgguma mu dagg bii. non bii kay wul dagg bii kay moom. moom wul dagg dem ci rek. ñu ne ko même bu ñu gars yi mën a dimbali ngir yàlla ñu bañ ko dagg. waaw ba ma eggale fii rek quoi. ñu ne ko yonent bi ngeen ñu rey ko nag moo ñu gën a jaaxal. pourquoi yonent bi te moom dee na ba pare. te moom dee na ba pare nga ne ñu deewul mi ngi dund ci xol yi pourquoi yonent bi d'abord pourquoi yonent bi. mu leen Iblis ni leen Iblis ay wax ngir yàlla gis ngeen seen yonent boobu. ñu ne ko mu ne tànk ñoom ñu ngi koy màggal. ñu ko mu ne yàlla du leen alak de Iblis ay wax de. Allahu akbar. ndax yàlla wax ne wa maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fiihim. jaaduwul ci man yàlla ma di leen buggal fekk yow rasulullahi yaa ngi ci seen biir. nekk googu mu nekk seen biir mooy lan mooy mbooloo mi toog naan allahumma salli ala sayyidi dundal yonent bi ci seen biir yonent bi mi ngi ci seen biir. wallaahi. da ngay xool jamonoy burdu. Mawlaay jaww ji ni nga yëgee jaww ji am benn atmosphère de paix. mooy sentir li may wax kuy nit sa xol tuuti nekk ci di nga ko yëg. da ngay yëg ni guddi yooyu jaww ji dafay am benn nooy bu ci nekk. da ngay respirer benn ngelaw boo xam ne bokkut ak bu gën a nooy sa xol day naat day dund. da ngay yëg ni weer bi dafa mel dafa wàcc si. wallaahi. Mawlaaya salli wa sallim daayiman abadan. wallaahi yonent mi ngi seen biir. wallaahi. yàlla waxal boppam ni du ma leen mbugal de tànk yow yonent bi yaa ngi seen biir. xam nga damay wax ni man nee naa man aaya boobu moo gën a mat a tiitaroo que inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi dëgg la. li muy rëy pour man bee ko gën a rëy. jaaduwul ci man yàlla warul ci man yàlla ba di leen mbugal da tànk yaa ngi seen biir est-ce que gis nga loolu ni mu grave. ok njaga da tànk yaa ngi ci biir bàkkaarkat yi ak tooñkat yi nekk nga nekk seen biir tax na du ma leen def dara.